la ak wax su dee ñu ngi toog duñu wax du sotti gis nga Yewwi Askan Wi li leen nit ñi votelé yépp lan la wax la nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci rajo yi nekk ci téléphone yi WhatsApp yi nekk ci mbedd yi nekk ci artisan yi nekk ci groupement femmes yi nekk fépp di wax ñu nit nañ nekk fépp di wax nit ñu def ba daaneel ñu nañ leen ko def tamit ba jëlee leen fi ndax ci ay élection lañ jëm gis nga 5 mois yi dañ leen a war a jaxaseeg askan wi ba élection législative yi su askan wi duñ vote Yewwi Askan Wi la ñuy bañ a gis bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy bañ a gis loolu moo ñu siy génnee te loolu nag kenn ku nekk am nga ci responsabilité waaw. Allah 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 ya Mawlana. mbokki Sénégal ak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg sixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xaluwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na.